ngeen jëf mbokk internet yi suufu Ndeup Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yéen kon ni leen ko faral di waxal dañ leen di toppal lamb pendant après ak avant tey nag ku ne xam ne ñu ngi parcelle bu ñëwee parcelle dañ naan roi bu ñëwee parcelle dañ naan sos bu ñëwee parcelle dañ naan Moussa Dioum dem te yàlla si tey ñu dalal ki nga xam ne mooy Médoune Khoule numéro 2 Médoune Khoule nekk écurie Dóor Dóoraat nekk champion ci lamb ku ne xam na li muy mobilisé ci lamb ku ne xam na ñëwam ci lamb mais dafa mel ni jamono ji lamb da koo fàtte ñu bëgg a waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram ak fan la jëm ak lan moo ko téye ci lamb tolof bu dul ñàkk ci lamb nag ci mbër mu ndaw mais nag daa am fu mu jëm daa am fu mu jóge am fu mu jëm di yaakaari dëkkam Médoune Khoule ñu ngi lay nuyu ak mbokku internet yi lay ziar. Jaara Bousso borom Porokhane ñu ngi lay ziar di nuyu askanu sunu gaal yëpp di nuyu suma gaay yi ma fekk ma toogal ni di nuyu waa Bawal di nuyu tamit waa Parcelles 1 ba 26 surtout waa Unité 5 bi nga xamante ni fa laa yeewoo di nuyu tamit suma gaay yëpp daal vraiment bàyyuma kenn ñoom Fallou Gueye ñoom Dieye ñoom Talibé Cheikh bu sëñ Babacar ñoom Baye Fall ñoom Leyti gaay yëpp daal di ko tox si loxol Dieye ak loxol Fallou vraiment Fallou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom ak Dieye di nuyu waa Parcelles yëpp ñu ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu waa Ahlou Lamb yëpp nag. nga def 3 combats xaw a am looy tëddute ci làmb lan la da ngaa ñimewul wala promoteur yee sawarul pour tëgg la wala lan la. waaw jaara ñu ngi ciy jaaree di sant yàlla bu baax a baax a baax te xam ni àdduna noonu la Olof Ndiaye def naan lu ñor tàbbi xëy na noonu la ko suñu borom bi bëggee ñu ngi ko koy sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax. làmb fi mu toll lan la yaa ñimewul wala yaa amul adversaire wala promoteur yee sawar pour tëgg la li ma la laaj. waaw ñun nag ñu ngi ci suñu wàccaay bu baax a baax a baax saa yéen xëyee ñu ngi nekk suñu entraînement yàlla dogal na tamit promoteurs yi ñu ngi ñëw bu baax a baax mais xëy na dañuy wax benn affaire ba nga am ci yaakaar bu baax a baax mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam xëy na noonu la ko suñu borom bi di bëggee saa su nekk ñu ngi koy sante waaw. promoteur yaa ngi wax yaa ñimewul adversaire yi laa la laaj wala lan la. non ñun moom amuñu ko ñuy ragal ma wax dëgg yàlla. boo doon jeté ban mbër nga bëgg a bëri kan ak kan la. waaw surtout lu demee ni ñoom safara dañoo war a mën a bëre safara dañoo war a mën a bëre waaw dañoo war a mën a bëre man maa koy faj man maa koy faj ay mbeng mbooro dañoo war a mën a bëre bàyyiwuñu kenn daal mbeng ci boppam mbeng mbooro xam na loolu bu baax nga xam ne mooy borom arène nationale day clôturer day tëj. waaw ñun loolu lañ bëgg ba nga ne doomi Parcelles ak Bawal rek la wax ji jeex ku ne xam ne Bawal boole li ñuy def ci làmb si jooyu rek booy xool ñun fi ndool yi fi jamono toll nii ñun ci làmb nii bàyyiwuñu kenn daal képp ku ñu làmb boole rek bàyyiwuñu kenn ci kaw ba ci suuf bàyyiwuñu kenn. lan moo leen ci mel ni saar yi yëpp loolu bokk da ngeen di am ay combat mais day dem ba ci biir ngeen mel ni ñu xaw a waaj lan la. waaw xëy na tamit Bawal moom xëy na gars yi turu Bawal yi moo leen di tiital xam nga boo nee Bawal rek xam nga Bawal seen mobilisation Bawal seen déggoo Bawal seen àndandoo Bawal seen jàppoo comprendre nga. surtout ak Bawal boo xamante ni nga ibbeeku da nga yaatu xëy na loolu la gars yi di daw quoi xëy na tur bi moom màgg ci ñoom man loolu laa jàpp quoi wax dëgg yàlla. wala bëre bi la wala dóor yi la wala caxabal yi ngay caxabal moo tax gars yi ñemewul wala lan. wax dëgg yàlla daal man daal affaire bi yéem na ma quoi vraiment yéem na ma trop nag. loolu daf la jaaxal. waaw jaaxal na ma trop daal wax dëgg yàlla. mais kan ak kan ñoo la démarché combat boo xam ne yow tey mën nga ne ma wax nañ la kii moo delloo avance wala yow yaa non promoteur yi moom ñiy wax bëri na trop surtout lu ci demee ni tey mooy xool Modou Baye Fall combat saison kii journée bi passe nii rek tey bëggoon na ma sëgg ci ak ñeneen ñoo xamante ni tey lim na leen ci ñoo xamante ni mooy loolu noonu mais nag dañ ciy sant yàlla baax xëy na dafa jotagul quoi ñu ci sant yàlla baax a baax daal. retardul la lan lay def ci mbër mu ndaw parce que day tar. waaw retard lamb li muy def ci mbër mu ndaw bëri na ndax boo xool tey mi ngi mel tey ñi nga àndal nga bokkoo ñoom course bi tey ñi nga àndal tey nga bokkoo ñoom course bi nga dóorandoo ak ñoom tey ñu xëy roccee ko am na ñu taxawee tey li muy def ci yow day bëri quoi waaw li muy def ci yow dina bëri trop waaw boo dee borom xel di borom jom di borom fulla di borom fayda di bëgg lu baax di dégg ndigal di bàyyi tere non am na lu muy def ci yow lu bëree bëri nag. supporter yi nga xam ne ñoo lay topp bu ñu gisatul nga tooyal sa ngem est-ce que ñoom dinañ am focus boo xamante ne nii focus jeunesse boo xam ne am na lu ñuy gis ci yow yaakaar jooju ñuy gis ci yow est-ce que confiance boobu yaa koy dégager yaa ngi dem entraînement pour biir boo takkusaan ba xam ne yow tey ku la gis athlète boo xamante ne nii ku la gis rek dina ne même kii bu përéwul dans la norme mu ngi entraîné. mi ngi entraîné si loolu moom am na wax dëgg yàlla ndax boo xoolee tey comme ça booy yi ni nga xamante ni tey ñoom tey boo nee takk ni combat rek ñoo naan la acca wala avant combat ñoo naan la acca surtout tey koñ bi xam fa nga dëkk saa yooyu yeewoo nga tegg sa tànk takk say kii xam nga koo daje maa la mbër fan la affaire yi toll xam nga loolu rek dafa am loo xamante ni loolay def ci yow waxatuma tey nga yeewu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ngay jàmmaar lool di xëyandoo ñoom di wàccandoo ñoom
ñu nekk ay jàmbaar yoo xamante ni tey dafa am lu bëri loo xamante ni ñoo koy mottali sa jëmm waaw dina am lu bëri loo xamante ni da koy def ci yow quoi mais nag du tee. lan moo tax ay 3 personnes ñoo fay bëri wala ay 2 personnes équipe bi lan mooy seen problème da ngeen am problème wala amu leen problème. non équipe Dóor Dóoraat moom lépp jàmm wax dëgg yàlla ay ndaw fa nekk ndaw yu am jom nag ndaw yu booloo ndaw yu bëgg bëri jàmm waaw nekk faak par ay quelques personnes yoo xam ne maanaam ak wala ci ménager bi la sa ménager war naa mën a taxaw foog naa xar tànk tubéy bëgg a bëreeg léegi yàgg na su ma jumul léegi bu ma jumul année bi da nga koy année balance waaw léegi boo année balance année bi ci mbër mu ndaw après day am loo xam ne moom lay def ci ménager bi la wala ci écurie bi nga nekk la wala da ngaa war a changer non écurie bi moom wax dëgg yàlla seen warugar ñu ngi koy def bu baax a baax seede yàlla ndax ñoom li leen war mooy jël mbër bi entraîné ko di ci jaaree di sant coach Def Carré Seethiam xam nga ñoo ñëpp ñu ngi fay jaaree di leen ci sant bu baax a baax ndax ñoom li ci war ñoom ñu ngi ci bu baax a baax ay ndaw lañ mais yàlla dafa dogal tamit xëy na yàlla moo ko bëggee nii quoi man dama ci sant yàlla bu baax a baax daal xëy na suñu borom moom moo ko bëggee noonu daal xëy na. yow bu làmb ji di nga ñëw dëkku def comme li gars yi def ci stade man li ma lay gis stade bu mbërëm Bawol bu mbërëm Parcelles est-ce que tamit situation yooyu mbër du jaay boppam. waaw xam nga mbër day jaay boppam mais boo xoolee lamb démb ak lamb tey boo xoolee diggante 3 saisons yi ñu génn nii CNG bi dafa tëral règlement yoo xamante ni tey boo dee dem yow nga nekk mbër am loo xamante ni bëgg ko sa jëmm rek doon nag kenn ku lay gàcceel sa biir nawle tey boo dee mbër tey nga wàcc dox ci asante bi tey am na nooy dawee sax dañaa la génnal fii ngay discuter ñoom benn situation bu gàtte dañ lay génne stade bi carrément yóbbu la Sambour ay yoo xamante ni doo comprendre nu mu demee te yooyu dafa war a mën a jeex ci lamb ñun ay ndaw lañ te yaakaar naa tey man su ma toogee tey sabar gi rëkk xam nga yaa booy woy mu neex mu dugg say neer faaw nga wàcc nga yëngal ba mu saf ñun loolu lañ xam ndax ñun dafa ñoo bokk ci famille boo xamante ñun famille mbër la deret jooju ñun mooy dox suñu yaram tey ñun bu ñu wàccee stade waxumal dara mais buñ déggoo ay ca rek dafa am neneen nu ñuy def ñun beneen gaam la ñuy dugg buñ duggee foofu loolu moo taxoon wax di yàlla dañoo war di bàyyi ñuy wàcc di wane suñu bopp ñuy wàcc di xam nga suñu am di jàmm di ñu gis di am lu ñuy dund di am lu ñuy yokk ci ñun ndax loolu dafa bokk ci làmb waaw loolu dafa bokk ci làmb bu baax a baax daal. dañuy jaare di bëggee grand Moussa Diop la grand Maraw bu laalaake ak ki nga xam ne mooy ji Serigne Babacar suñu soppe bi nit ki nga xam ne wax dëgg yàlla ba mu jàppee ba tey bàyyi ko Fallou moom tamit borom sañse yu baax ci man borom tëngee nee naa la wax dëgg yàlla bu fekkonte ne ku joxe ñàkk xëy na di nga jeexal ndax lu ma sol yaa ma sañse sa mbër nag a ngi nii nga jàkkaarloo tey sa diggante gëstu xam-xam. waaw di nuyuwaat waa gëstu xam-xamu làmb bi yëpp. di ko jaar ci suñu papa yi vraiment bàyyiwuñu kenn daal ndax wax dëgg yàlla waa gëstu bi waaw suñu gëstu la waaw ñu ngi nuyu ñëpp muy góor ña fa nekk jigéen ñi xam nga surtout ñu ngi ñuy ñaanal mun ñoo xëy suba ba ngoon te suñu téléphone sonewul muy waa gëstu xam-xamu làmb ci kaw ba ci suuf ñoom ñëpp nag bàyyiwuma kenn di nuyu tamit Fallou Gueye bu baax a baax Fallou maa ngi lay jaajëfal bu baax bàyyi mbenn waaw di jaajëfal tamitam suñu tonton Dieye bu sëñ Babacar ñu ngi koy nuyu bu baax ñoom grand Leyti Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit Diop la maire Baye Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw borom Maroc ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit suma ndaanaan bii waaw muy Franc xam nga ñu ngi koy bëggee bu baax fay biram di ko jaajëfal xaaral ma jox ko xam nga yee mu ngoog mu jaajëfal gaa yëpp nag aca Baye Fall ñooy delloo ziar bu baax kay. sa mbër toog ay yées bëri lan lay def ci non métti na trop nag parce que moom respecté na entraînement trop fu heure entraînement jotee moom moo ci ñun ñooy ànd di def ci lépp mais gars yi nag ñoo ko war a jël parce que instant bi bëri jot na quoi instant bi bés bu ñu ko dëgg bés bu amaatee combat làmb dinaa xam ne am na ay nit waaw bu bokk gars yëpp dinañ dem bu soobee yàlla moo ngi def lépp non du loolu sax non pourtant non mooy si boo gisee état da nga xam ne mooy entraîné waaw non bu dee loolu côté boobu moom tiitalu ma ko si moom bés boo leen waaw champion yooyu nekk Parcelles instant bi amul ku si ñemee seq moom entraînement te bàyyi woon ànd nañu àndaat maa ngi moom entraînement ok jaajëf
waaw ñu ngi lay delloo ziar. waaw loolu moom damay jàpp ni du si nekk si mbëri quoi si promoteur la doon parce que tamit mbëri ndaw dañoo war a mën a bërante seen biir mais léegi làmb dafa toll foo xam ne mbëri mu ndaw benn instant bu bëree tuuti rek day bëgg a dem foo xam ne àggu fa si en comprendre léegi foofu la làmb toll mais mbëri buñ bërantee seen biir am naa yaakaar ne mépp mbër mun na bul suuf danay gën naan parce que booy ay champion rek fi nekk booy mën a bëree fi nekk foog nga seen entraînement mais promoteur ñoo ci war a jàpp quoi waaw booy macha allah ñi ngi entraîné normal di ko defee mu ko waree mais promoteur ñoo ci war a jàpp di bëree booy ñu bëree seen biir ñu leen tëgal ñuy bëree seen biir te bàyyi booy ñu tëbal waaw jënd bi ni ñu def loolu tamit la ñu war a bàyyi parce que loolu baaxul ci loolu doxalul làmb loolu am na ñoo xam ne bu ko defee mbëri am na mbëri yoo xam ne ñu gis seen bopp waaw nu ñu voilà léegi nag loolu ci lañu war a waxtaanaat quoi waaw incha allah Ousa Baldé waaw ñu ngi jaajëfal waa parcelle yëpp 1 ba 26 bàyyi ñu kenn di jaajëfal waa Dóoraat bi yëpp bàyyi ñu kenn di nuyu tamit waa salle bi ñoom Tidiane comprendre nga ñu ngi jaajëfal yëpp ñoom Fallou di nuyu tamit sama gaay ah ñoom Mamadou Nar ah ñoom Maam Cheikh xam nga bàyyi ñu kenn gaay yëpp Baye Sall ah Assane gaay yëpp daal vraiment di nuyu tamit nag doomu bawal yëpp daal vraiment waa bawal yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax suma yaay booy bu baax a baax di nuyu tamit mère Rama gaay yëpp xam nga bàyyiwuñu kenn daal ñu ngi jaajëfal suñu kilifa yëpp képp koo xamante nii rek doomu xulle nga tamit maa ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu sa famille xulle bi yëpp ndax ñu ngi may jàppale bu baax a baax seetaanuñ ma benn yoon su may mbokk seetaanuñ ma benn yoon ñu ngi may jàppale bu baax a baax te saa su nekk ñu ngi may ñaanal ñu ngi may ñaax ñu ngi may wan ni ma yoonu ndaw nii ak nii lay doxee waaw ñi nekk Bawal ak ñi nekk Saalum bàyyiwuma kenn maa ngi jaajëfal ñëpp daal vraiment waaw di nuyu waa axlu lamb yëpp nag di wax jaara luy jot na nag ginnaaw dee te olof Njaay def ni lu ñor tàbbi te xam-xam ba ca njobaxtal garab kay sëgg du ko gis kay siggee ci teg bëtam te dañoo ñëw fekk ñu fa ñu toog ñun dañoo bokk ci lamb ñun dañoo bokk ci lamb ñun xole lañ sant di doomu Bawal ñun juddoo Bawal màggee Bawal yaroo Bawal Ndakaaru nag buñ fi ñëwee dañoo ñëw pour utsi suñu borom am dogal bu mu jaar ci ñun muy suñu dundinu lamb ñun dañoo bëgg lamb te yàlla tax ñun lamb la ñuy safo lamb la ñuy ndamo lamb la ñuy tiitaroo tey ñun yàlla daf ñoo natoo ñu am benn xar kanam gi tey ñun suñu neexoon tey mën nañoo xëy takk suñu daal am feneen fu ñuy dox di fa aw mais yàlla dafa dogal ñun demuñu foofu ñu nekk ay nit ñoo xamante ni dañoo am royuwaay am lu ñu bëgg am lu ñuy rus am lu ñuy jomb te tey ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb jiital làmb nañ bàyyi xel ci loolu ñun dañoo bokk ci askan boo xamante ni nag dama ni dañoo weex tàll bëgguñu leen lu ñuy taasal te ñun làmb tey suñ ci jubloo tey jii ginnaaw yàlla suñu borom dayoo boobu la kuy sa maam ñu ni Medun Xulle kuy sa maam ñu ni Gumbaan Xulle kuy sa maam ñu ni Biraan Xulle kuy sa baay ñu ni Taal Xulle moo tax ma ni ko sa su jëylu mbay kan maama nganu seen Xulle ngoti mbaalo demba borom maami guy gi tàbbi te kenn du ko raas ko borom billaahi wallaahi yaa ma war a bëree billaahi wallaahi man dama bokk ci làmb jaara di jaajëfal ñëpp nag waaw moom mooy Boussa Bali mooy borom Porokhane kii mooy daanaan lu Bawal waaw ñun jël la ñuy bëggee quoi jaajëf